mi mu xëy nàmpali procureur bi bu jugee ci procureur ci imbécile bi la jëm bu fa jugee sabarkat bi la jëm ñun ñëpp benn leen moo tax seetlu leen bu baax jet-setteurs yi bu ñu sojee musiciens yi dañuy soj promoteurs yi dañuy soj ndax ñun ñëpp ay kattante ci suñu biir ndakaaru nii la demee amul wax ju rafet ak wax ju nangam man doxewu ma noonu dama bëgg ngeen comprendre li ma leen di wax nii téere la bu kenn dul dindi ndax ki koy wax jàngut ko feneen daf ko xam yéen a ngi dégg li may wax léegi nag man boo ma ngoroo nii yow danga ma ngoro en tant que star bi ma doon noonu nga ma ngoro jëndal nga ma business class jëndal nga ma Louis Vuitton suma cadeau anniversaire yëkkati nga plus de 4 millions def ci musuma laa toggal musuma yekkal sa ndey musuma dem sa sëriñ di fa togg toujours danga may privilégié même booy ñëw suma kër lekk yaa ngi fay lekk bàyyi woo ma togg ko yaa ko commandé wala damaa commandé yaa validé waa jigéen ji nag boo ko ngoroo nii takk ko war koo def jabar dangay fen mënoo am jabar boo ko xasee si jabar dafa amut ndey rek wala amut waxkat waaye takkoo jabar yow sa bakkan nga takkal jabar kon kay téye ko ngir sa bakkan bégal ko di ci béggee bis boo sonnee na ko bakkan a taxoon ma takk la ak suma poosa la doon yor mënatuma dama bëgg ñu bàyyi wante ngir bakkan mu jeex ku nekk dem gis nga fii dara bonuta mal communication rek a bon kuy wut jabar dafa am nu mu koy wutee gis ngeen man Cheikh Ahmed Cissé wallaay bëgguma jabar billahi allazi la ilaha illa huwa bëgguma jabar barke Cheikhu Tidiane bëgguma jabar man yaayi doom laa bëgg ku mat ndawle pour suma doom ma takk ko ngir ñu am doom bëgguma jabar lu may doyee jabar lan laa koy man xaw ma jabar pour lan la bëgguma du force yàlla forcé wu ma ko bëgguma mais man su ma bëggul jabar dem di ngoro ji naan damay takk jabar dulkat laa rek nit dangay xam li nga bëgg boo bëggee foo demal foy bàkkaar bi des yow ak yàlla bu la téyee jéggal mbaa mu téegal yéen ñaar du suñu affaire boo bëggee ku yor say doom takkal borom jikko ju rafet boo bëggee ku dundal sa bakkan bi takkal ku rafet bu dee dangaa yambare amoo dara nanguwoo liggéey seetal meer bu am xaalis nga dugg ci moom ni diw ak diw xam ngeen ñi may wax donc objectif bi faaw mu leer at the beginning in order for all of us to be in the same page foog objectif bi leer ok léegi ku ngoroo jigéen nii mu ñëw sa kër gàmmo jot nga bëgg mu togg juróom-ñeenti mbana te moom musta tiim mbana ci àdduna xamut mbana bu ko tiimee day lakk loxoom ba mënta yëngal mbagg yi sax moo àttanut yëngal loxo yi ñaar rek la mën a toppatoo lii ak lii te loxo yooyu mu ngi lay yàgg fa kon bul ko togguloo mbana mënta dem takk jabar ci anam bi màggale Tuubaa jot nga jox ko ñeenti nag mu am ay wujji peccar goom di jongante munut loolu parce que ngoro woo ko noonu takk jabar ji ba pare di indi ay xarit ci kër gi ñuy añ nga toog naan waa fu añ bi toll waaye ma joxe suma di yuuxu di jaay affaire ba ngay ngoro laajoo woon añ kat ngoro examen la yow da nga ñëw nga ne ko dofis nga loo def neex na ma nii nga ko ngoro sëy léegi moom nii kon góor gu def lii jigéen yaa ko tooñ ba pare nan la góor di amee ñaari jabar ñetti jabar ba ñeenti jabar joo xam ne réew mi yëpp xam ne na rafet na nga romb sa jabar ndànk dem di katti ay xaritam mu di ko yëg moom muy waxtaan ak faram nga ne loolu problème la problème bi kay yéen ñaari njaalookat la yàlla boole wa saariqu danga doon njaalo muy njaalo ngeen xamante njaalo kattante ba mu neex leen ngeen takk seen droit la l'islam moom yoonam nekku ci sëy bi la compté mais ci biir takk gi yaa ngi katt muy dem ñu katt ko léegi lan mooy problème bi en Sénégal daal bu góor njaaloo du problème jigéen daf ko war a muñ mais infidélité dafa métti ci nit infidélité dafa métti jigéen bu fi sa jëkkër njaalo ji maa ngi leen di xamal ne bàkkaar yàlla buggut ko bu ngeen ko mënta muñ tàggu leen ko na ko bébé maa ngi dem ñu dëbbal ma nga dem dëbbi gis nga yéen jigéen ñi li ngeen mën a muñ ci infidélité wallaahi góor laa maay wax ak yéen ñun góor ñi mënuñ ko ñun uyu appel rek comme nii ngeen wuyu appel ñu ñëw rek ngeen coupé dañuy bëgg a dee waa léegi li ñuy yëg ñun yéen tam loolu ngeen di yëg ay nit ngeen waa pour lan société bi wane ne góor gu am jëkkër jabar war na njaalo mais jigéen warta njaalo lu bon dafa bon ci ñëpp yàlla
man xam nga diine laay wax man nekkuma fii di maslaa yàlla waxut ne yow mi am jabar mën ngaa njaalo du problème sa jabar bu mu dem yàlla waxut loolu de daf ne xaraamal naa njaalo bu leen ko jege léegi nag yow góor ñu may la possibilité ñeent parce que yàlla xam na ne yow góor nga benn ñaar ñeent yow am nga droit bi mais jigéen amul droit benn rek boo gàttalee ci yow lay yem boo gaawee daanu ci yow lay yem boo mënut ci yow lay yem and women need a good kiss jigéen day bëgg góor gu mën a fóon da ngay am jëkkër du mën a fóon bu la fóonee tuflit la lay dugalal ak gémmiñ mais ca ngay yem beneen du la fóon yéen nga gis li nu métti nga gis góor goo xam ne day yor lu baax mais ndigg li mënul koo utiliser moom gaañ rek la lay def da ngay muñ islam ne muñal rek yaa dugg ci sëy bi toogal nga gis góor goo xam ne 2 minutes la balaa ngay yow écarté bay nokki daanu na tooyal na la dem na yàlla ne toogal jigéen ji ne ok yàlla amul benn problème man daal dama laa bëgg damay toog man duma dem ayow mi jox ñeent nga dem wër dëkk bi di kattante mu dem ci ex faram bu mën mu laal ko yow nga ne loolu problème la bu fekkoon ne dangaa toog fa nga war a toog di ko dundal yor ko mu dem su boobaa gàcce la problème la mais man daal gisuma problème ci nga ne ma sa coot ndey ma ne la sa data ndey réewu ma danga maa saaga ma fayu gisuma problème ci jëkkër ju am jabar benn jabar am ñaari jabar ñetti jabar wala ñeenti jabar am gel di laalante ji ci biti jabar ji yëg ko dem laalante ji ci biti man awma ci problème ay imbécile yu doon sëy leen rek di def yëfi doomaraam suñ dee neen des ak yàlla du suma affaire man su may bàkkaar laa tal man wax ji leer na léegi leneen li mooy ban góor bu am dignité ak personnalité ban góor bu am dignité ak personnalité ci àddina la nit di xas sa jabar tuumal ko lu mel ni njaalo ci société sénégalaise tuumal ko lu mel ni njaalo ci société sénégalaise ngay laamisoo ki tuumaal sa jabar yow moom vaurien nga imbécile nga moom sa jabar baax naag baaxul loolu beneen kaa la mais yow góor gi moom imbécile nga vaurien nga wane nga ne tekkiwuloo dara man suma ex jabar ku yàlla booleeg man muy suma jabar muy ex jabar boo ko tuumaalee njaaloo dagg naa la yow ndax société sénégalaise kuñ tuumaal njaaloo woy wudut fay la ba àdduna tukki sa ay set sax dañ koy dégg mais lu mel ni njaaloo di nga ko tuumaal suma jabar may maslaa ak yow di yëkkati suma alal di la ko jox li nga wax bu dee dëgg la weer nga suma jabar bu dee du dëgg tuumaal nga suma jabar lum ci mën a doon rek man pare naa ci yow awma lu may wax awma lu may weddi mais danaa fexe bu suma jabar njaaloo ma suturaal ko waaye ke ko war a xam dana ko xam ña ko warta xam seen yoon nekku ci waaye góor wax naa leen ne bu dee koy kese loolu sexe la either masculin wala féminin mais góor personnalité la loolu du bokk ci personnalité góor ku ñàkk jom ku tekkiwut dara ku bopp bi def ndox képp mooy am jikko yi beneen ba ca des société sénégalaise buñ ma tuumaalee njaalo man suma bakkan bi dinaa ko ci gat ba mu jeex ba ñu xam ne suma ndey jurul njaalokat waaye man duma njaalokat képp ku ko wax fu chaîne bi jaar danaa ko luqati ba mu ne kocc ne kororoj même bu dee damaa njaalo sax ka tëdd ak man bu dee moo ko wax naa ko tëj kaso parce que bañ koy def ñun ñaar la woon du pour àdduna yëg ko te islam dafa ne ñaari nit ñu gis kuy njaalo bu ngeen ko waxee yéen la ñuy dóor foog mu mat ñeent pour ñu seede njaalo kon seede njaalo amu fi ku ma ko tuumaal ma doxaan sa ndey amul demal maa ngi ñëw parce que du lu ndaw foo demati daf lay topp njaaloo tas sëyam loolu rëy la loolu rëy la duma ko bàyyi su may mbokk dinañ jukk avocat fu mu jar danaa fa dem li investigation lu mu laaj danaa ko def bañ ña ko waxoon taxaw ci àdduna bi ne ñun dañoo juum dañuy fen lii duma ko régler parce que dama bëgg a dellu suma sëy de déedéet dama koy régler ngir sagal honoru suma ndey ji ma jur dama koy régler ngir sagal sumay frères yi nekk ci dëkk bi waaye dama koy defal ngir doom ya ma war a am ëllëg dama koy rafetal ngir nawle yi may xool xam ne man duma njaalokat man Sénégal ni société bi mel nga tuumaal jigéen njaalo
ëlbatiku ne ci biir néegi sëyam ëlbatiku ne moo tas sëyam du lu ndaw de xam ngeen lu tax du lu ndaw juróom-ñaari bàkkaar yi gën a mag gën a bon góor jigéen tuumaal jigéen buy sëy ci la bokk même ni yow ana hadis bi juróom-ñaari bàkkaar yi gën a rëy nga xam ne doomu aadama bu nekk war na koo moytu tuumaal jigéen juy sëy ci la bokk benn bi mooy bokkaale yàlla ñaareel ba rey nit ñetteel ba lekk riba ñeenteel ba rekk lekk alalu jirim juróomeel ba njabar juróom benneel ba bàyyi julli juróom ñaareel ba xas jigéen juy sëy tuumaal ko njaal mu gën a bon góor jigéen ku ko def den lay rey waaw démb rek ci guddi gi maa ngi gis hadis bi fii ci muxtaarul hadis di ko jàng démb ci guddi gi rek maa ngi koy jàng waa léegi nag lu bon loolu noonu nit dina ma ko tuumaal su ma lambar bi dem naan day am lu muy wax ak lu muy def di wane ne daal dëgg la neen ma sutura ku ma ko def wala nga def ko suma rakk bu jigéen dinaa la lekk man moom aw ma masla amul demal maa ngi ñëw moom am na yoo xam ne moom kafuma ci man duma am rakk bu jigéen réew mi xam ko mu doon góorgóorlu àddunaam du war a dugg ci sëy ñu tuumaal ko njaalo ne moo tas sëy ma toog di seetaan man duma frère boobu duma ndey jooju duma bàyyi boobu duma ko bàyyi mu sedd danaa wax ba xotteeku danaa dem police dara la liggéey lu ma mën ci yow dinaa ko def liggéey bi nag bu ma la ko defee bu neexee yàlla na ko nangu bu ko naqaree du ko nangu waaye xam-xam bi ma moom naa la ko dóor man moom awma ci masla moom donc loolu la lii laa ci xam leneen li ci des nag leneen li ci des yaakum wal ba naam taarifu ila yarfu taarifu alaama ina isna wal xams man damay jàng xaddis te yéen suma taalibe yéen du ngeen topp xaddis yéen moom nante bi rek ngeen di topp